Merhaba. Ben yapın hop. Okey. Yo, I'm a problem. Nakala ñaw la ndax do mo fi gën gën ma bëñ wa yeen ñu jé won xbet ba légui code promo 23b boko duggalé ci inscription bi di nga mëna gagner 65000 francs de bonus inscription gratuite code promo 23b let's go.